mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ci 4e partie histoire xale bu jigéen bi ba tey mooy histoire bi daw démb te mu fóot sëru njiit laayam jëkke ji ñëw daan ne dafa demoon njaaloo ji moo tax mu ñëw fóot ko mbokk internet yi beneen bi bala maa commencé di wax aawo yi jox leen ñaareeli reeru tam xarit parce que ñaareeli seen estati yëpp reeru tam xarit la ñuy laaj kon nag aawo yi jox leen ñaareeli reeru tam xarit yéeni tamit du ngeen joxe waa baax na dangeen a war a joxe nag ay ca mi ngi noonu mbokk internet di ñaareeli seen reer dina ñëw dee ngeen dinañ leen jox ba ngeen kontaan bu leen dara naqari ay ca mi ngi noonu mbokk internet yi xale bu jigéen bi ba jëkkër ji waxee ne ko dangaa njaaloo ji démb gis ngeen fi ma ko terminé dafa woo goro bi nee na ak njëkkeem ak seen benn locataire sax bu ñu luwe woon foofu nee na mu daal di leen di laaj moom journée bi yëpp lan la doon def ñu xamal ko ne yow de tey génnoo kër gi sax dañ laa nduggali nee na njëkkeem bi ne ko man sax maa la nduggali nee na mu daan ne jëkkër ji de diw de daf ma accusé nee na dama njaaloo ji woon moo tax ma profité di fóot sama njiit laay bi nee na foofu nag goro bi tàccu jëkkër ji xas ko ba mu ràpp ne ko waa yow yaa bon yaa yées nan nga mën a accusé sa jabar wax yu ñaaw yi nee na nag boo ko internet di moom li mu doon dund ak jëkkër ji ci biir kër gi yëpp mosu ko woon a wax goro bi nee na jour boobu nag xol bi jeex mu daan ne goro bi kii de lii nii moo gën a tuuti ci lim ma def kii su ma génnee daf may topp ñaari cousin ba mi nekk ci kër gi takk ay rakkam sax wóoluwuma ak ñoom su may wax ak ñooñu mu naan maa ngi xool ñooñoo may xool maanaam daal mu nettali goro bi li ma leen nettali ci parti démb bi yëpp nee na goro bi nag waaru ci yàlla nee na mbokk internet di ñu arrangé waat loolu jeex nee na jëkkër ji gorom bu góor bi ak gorom bu jigéen bi moom rek lañu am ci doom bu góor mais gorom bu jigéen bi am na doom bu góor beneen doom bu góor mais paa bi juru ko nee na gorom bu jigéen bi doomam bu góor boobu noonu nga xam ne dëkkul ci kër gi ndax paa bi juru ko nee na kooku yenn saa yi da koy yónnee ay yére mu fóotal ko nee na mbokk internet di muy fóotal magu jëkkëram boobu noonu mook jëkkëram ñoo bokk benn yaay papa la ñu bokkul moo tax waa ji dëkkul ci kër gi nee na jëkkër ji xëyati benn jour bi lii paase ba ñu defe ne jëkkër ji dina bàyyi wax ju ñaaw ndax tey tiiñal na ko ci kanamu ñëpp nee na loolu paase muy fóotal magu jëkkëram koo xam ne mook yaayam mook jëkkëram ñoo bokk benn biir bu ñu tëdd nee na jëkkëram toog ba mu yàgg rek ne ko waa yow da ngay fóotal diw di fóotal diw bu ma gisati nga fóotal ko nee na mu ne jëkkër ji kii sa mag la yéen a bokk benn yaay bu dëkkoon ci kër gi chaque jour dama koy sumbal su tilimee mais dëkkul ci kër gi temps en temps la may woolu ne ma naa ko jël si ay yéreem fóotal ko nee na jëkkër ji ne ko bul ko fóotalati nee na mu def kaf jëkkër ji def dëgg nee na muy continuer di fóotal kooku ndeysaan daan ne ko yéen a bokk benn yaay man duma def lu ñaaw su bëggee ma fóotal ko ni ma lay fóotalee daa koy fóotalee nee na jëkkër ji def ko dëgg nee na jëkkër ji di ci coow ak moom yéen a ma gën a xam Sénégal kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma jox la nee na ba am ñu dem jottali ko magu jëkkër ji nee na magu jëkkër ji daan ne ko waa baax na amul problème bu fekkee loolu kese la bul ma fóotalati comme gis-gis boobu la daa di am nee na mbokku internet di ndeysaan noonu la digganteem ak magu jëkkëram boobu tamit jeexee nee na bi mu insisté jëkkër ji naan ko xanaa daa am loo sekk ak moom nee na di la fiireel ku mu bokkal ndeg baay koo xam ne magam la dëkkul sax ci kër gi nee na mbokku internet di wax jooju jeex ñu continuer mook jëkkër ji nee na mujj gi jëkkër ji gën a teera kaaju des fois da koy tong ay 1 mois ci kër gi du ko tudd jëkkër ji da ko doon jox dépense chaque jour mais nee na dem na ba su ko neexee mu jox ko dépense tey bu ko neexee suba du ko jox dépense mbokku internet yi nee na jëkkër ji daal continuer maninam nee na neexul ci xol nag ngay sëy ak nit ba pare boo toggee mu romb fa togg ga ndax fiir añ mu romb ko reer mu romb ko ndax fiir nee na mbokku internet yi ba tey mu daal di gérer nee na mbokku internet yi yàlla dogal mu jëkkër ji ñu bokk benn natt jëkkër ji dafa bokk ci natt bi mu bokk ci natt bi muy natt jëkkër ji di natt nee na mu jékki-jékki mu ne jëkkër ji comme nangu woo maa defal dara du yére bu baax du dàll bu baax su ma amee yére bu baax maa ko sol su ma amee dàll bu baax maa ko sol léegi dama bëggoon su ma teggee yowit nga teggi man ak yow ñu cotiser ma jënd lal suñu bokkaatee natt bi
ñu cotiser waat jënd armoire ndax néeg bi mi ngi xat amuñu sax fu ñu def ay yére nee na jëkkër ji daan ne ko yow soo xalaatee ma jël sama xaalis jënd ko lal dugal ko ci néeg bi nga tëdd ci kon bis ba nga ci tëddee jour boobu dangay dee nee na bii wax bu ñaaw la ko jëkkër ji wax nee na mu ne jëkkër ji soo jëndee lal sa xaalis bu duggee ci lal ma tëdd si jour boobu ma sa tëddee laay dee nee na jëkkër ji ne ko waa nee na mu ne ko te man su ma jëndee lal di nga ci tëdd nee na jëkkër ji ne ko man daal sama yoon nekku ci en tout cas lal moom su ma ko jëndee boo tëddee da ngay dee su ma la naree jox nga jënd lal ma jënd ko nag yeew ko ci kër gi di ko xontu moo ma ko gënal nee na mu ne waa baax na mbokku internet di mu noppi nee na mu continuer natt bi ba yàlla suñu borom suturaal ko mu teggi nee na bi mu teggee mu yël natt bi yónnee ko njëkkeem bi nekk Thiès xam naa njëkkeem bu nekk Thiès yi moom ku baax la nee na bi mu ko yónneewee njëkkeem bi nekk Thiès nee na mu daan ne kooku dama bëgg nga jëndal ma si lal nee na kooku jëndal ko si lal ba lal bi pare nee na kooku daal di koy indil lal bi nee na bi ko kooku indilee lal bi nee na mbokku internet di jëkkër ji attaqué ko histoire ne ko waaw yow dang maa yeb dang maa xeeb dang may tuutal ma nekk ci kër gi di sa jëkkër ngay jënd lal nga jël lal nga yóbbante ko fii ba Thiès ñu la koy indil nee na mu ne jëkkër ji yow dangaa fàtte waxuma la woon ñu jàppalante jënd lal beneen yoon ñu jàppalante jënd armoire nga ne soo naree jënd lal ak armoire ma tëdd ci jour boobu laay dee comme wax ju ñaaw jooju nga wax kay am naa sama xaalis di jëndal sama bopp lal dama koy jox sama njëkke bi mu jëndal ma soo waxoon wax ju rafet même soo jëndul man su may jënd kon dinaa ko teg sa loxo nee na jëkkër ji def ko coow nee na nag comme moo njëkkoon a teggi jëkkër ji nee na mu yëkkati 15000 ci xaalis bi fekk xaalis bi desoon mu ne jëkkër ji am maa la may lii ci natt bi comme jënd naa ci lal ba pare nee na jëkkër ji jël 15000 yi sànni ko foofu ne ko soxlawuma sa xaalis nee na moom tamit mu daal di jëlaat xaalisam daal di defaat ci poosam mbokku internet yi nee na jëkkër ji daal di koy tongu ko ci loolu ba yaayu jëkkër ji yëg ko laaj ko nee na mu expliqué goro bi ne ko nii de la demee moom moo ni ma su ma la jëndalee lal nga tëdd si jour boobu ngay dee nee na goro bu jigéen bi daan ne ay waay wax jooj te ñaaw na te yow yaa ngi nii jënd lal mu tëdd si nee na goro bi daan ne ko wax jooju de waru ko wax maanaam goro bu jigéen bi moom du ko faral xale bu jigéen bi nee na mu continuer noonu teggiwaat nat jënd matelas teewul ci lay tëdd xale bu jigéen bi nee na ma teggiwaat natt jënd armoire nee na teewul ci lay def yéreem waaye daal ay bu ma jëndee boo ci tëddee da ngay dee wax yooyu lay wax nee na jëkkër ji lu mu am jëndee ko ay xar yar ko mais iñaane naa sax def lu baax ci kër gi mbokku internet yi ma ne ko ca cey sa sëy bii de yow tamit metti na de mbokku internet yi nee na loolu weesu ñu dëkkee noonu mook jëkkër ji ñu dëkkee noonu ba yàlla def mu ëmbaat deuxième doomam nee na bi mu ëmbee deuxième doomam nee na am bis ñu indil benn rakkam valise xam nga làkkat yi ñoom takk bu dañuy laaj ay valise ak ñoom seen nee na bi ñu indilee rakkam bi valise fekk mi ngi ëmb bu ndaw deuxième doomam nee na goro bi ne ko diw nañ dem ñu xooli valise u diw bi nee na mu ne goro bi mënumaa dem ndax tàgguwuma diw bàyyil ba mu ñëw su ñëwee ma tàggu ko ma dem xooli valise u diw bi nee na goro bi ne ko moo xanaa du man ngay àndal kay soo àndeek man ñu dem xooli valise u diw bi loolu kay dara nekku ci xanaa bu ñëwee du la ci wax dara nee na mu ne goro bi tàgguwuma ko de nee na goro bi ne ko nañ dem waay bu dee man ngay àndal kay du am problème nee na goro bu jigéen bi mënee ko ba mu jóg topp gorom bu jigéen bi ñu dem ne bi ñu demee ñu dem xool valise bi xam nga rek xool valise da ngeen fay ne waxtaan beeg jàppal bàyyil nee na jëkkër ji wàcc ginnaawam nee na jëkkër ji ñëw laajte ko de ñu ne ko sa yaay la àndal dem xooli valise u diw biñ ko indil may bu njëkk nee na mboo ko internet di mu ñibbisi jëkkër ji gis na ko mu dugg si moom ak yaayam ci kër gi nee na jëkkër ji ne ko foo demoon nee na mu ne jëkkër ji sa yaay de laa àndaloon moom moo ne ma woon naa ñëw ñu ànd xooli valise diw bi ne woon naa ko sax na bàyyi ba nga ñëw waaye nee na loolu du dara garaawul ko bu dee moom laa àndal garaawul rek nee na jëkkër ji ne ko lu tax ngay dem te tàggu woo ma nee na mu ne ko waa sa yaay ma mënee ba ma dem nee na jëkkër ji di ko xas ba ne ko yow mbaam nga rek doomu mbaam nga
nee na mu ne jëkkër ji bul ma waxaat mbaam nga doomu mbaam nga nee na jëkkër ji ne ko maa la wax mbaam nga doomu mbaam nga nee na moom it mu ne jëkkër ji su ma nekkee mbaam bu jigéen nga nekk mbaam bu góor rek nee na jëkkër ji tëgg ko mbéj te mi ngi ëmb bu ndaw de nee na jëkkër ji dóor ko mujj gi waa kër gi dégg dóor yi daw ñëw àtte nee na ba pare jëkkër ji daal di ko ci tongu nee na mbokku internet di jëkkër ji tongu ko ba mu ëmb ba diis jëkkër ji tongu ko nee na bu tayee jëkkër ji jox ko dépense bu tayee jëkkër ji du ko jox dépense maanaam daal commencé di def lu ko neex mbokku internet di nee na bi ko jëkkër ji tongee mu ëmb ba diis nee na yàlla def jëkkër ji du ko tudd du ko taas nee na da koo mere ci action boobu nee na nag yàlla nattu ko jour bi muy matu kenn nekkul ci kër gi gorom bi ak njëkkee mi dañoo demoon xew jëkkër ji liggéey ak jëkkëru njëkkee mi nee na ku fa des moom ak gorom bu góor bi moom xamul dara ci yooyu nee na muy matu di jaabante di dem ak ñëw di jaabante di dem ak ñëw ba yàlla suñu borom dogal xale yi wàcc nee na bi xale yi wàccee mu ne leen daw leen dem woowal ma diw maanaam gorom bi pour mu ñëw dimbali ko yóbbu ko hôpital nee na après xale yi dem woo gorom bi rek gorom bi daw ñëw bi gorom bi dawee ñëw nee na egsi daa di gaawantu ñu yenu ko yóbbu hôpital nee na dafa egg hôpital rek mu daa di am doom mbokk internet di nee na bi mu amee doom cëy yàlla ma ne ko ca cëy nee na ñu daa di koy génne hôpital mu ñëw nee na mu génn hôpital ba jouru tudd bi ba maanaam dafa génn hôpital nee na fekk tëbaski des 3 fan nee na ñu daal di maanaam dafa génn hôpital ba ci ginnaaw suba ga ñu tëbaski nee na bisu tuddam delsi gisul jëkkër ji woo imam buy tudd gisul jëkkër ji def dara nee na mu daan ne jëkkër ji yow xanaa boo ngéntewul sax di nga tudd sa doom quand même ndax tey la bisam delsi nee na jëkkër ji waxul dara nee na mu topp jëkkër ji daan ne ko dinaa ko tudd waaw nee na mu ne jëkkër ji koo koy tuddee nee na jëkkër ji waxul nee na mbokku internet di ba liiram bi am 10 fan ak juróom kenn tudd ko ma ne laa ilaha illallah waa ji yabaate na de nee na ba liir bi amee 10 fan ak juróom kenn tudd ko nee na jour bi liir bi di am 10 fan ak juróom nag mu xam ne lii jaadootul moom xale bu jigéen bi nee na en personne ba mu juddoo ba tey musul gis liir bu judd ba am 10 fan ak juróom te tudduñu ko sax tudd biir néeg nee na ci la toppee jëkkër ji nag ne ko waa léegi comme nangu woo tudd sa doom wax ma koo koy tuddee ma wut ku ma ko tuddal kon nee na jëkkër ji doog a ñeppi gémmiñam ni ko diw laa koy tuddee nee na mu ne waa baax na mbokk internet di nee na mu gàddu liiram fekk na boobu liir bi am na 10 fan ak juróom ba tey amul tur nee na papa yi jëkkër ji waxul yaayu jëkkër ji waxul nee na papa jeeg yaay ji parfois dañuy xaw a ragal jëkkër ji ndax benn doom bu góor la ci ñoom ñaar ñu mel ni ñu ko gëmewul nee na lu ko neex lay def ñu toog di ko seetaan ndax xam nga ne loolu moom boo nekkee sa papa bu responsable dina la ne yow diw boo amul bul ngénte waaye bu bis bi delsee woowal imam ñu tudd xale bi mais nee na papa ji waxul yaay ji waxul ndax rek ragal coowam nee na ba liir bi amee 10 fan ak juróom jëkkër ji wax ko tur bi muy tuddee xale bi nee na mu gàddu liir bi dem ci kër benn maamam bu góor nee na fa mu doxee nag ëpp na jàmm gën ak daaru salaam ñi dëkk Cees xam nañu distance bi sori gi mu sori nee na muy dox ak liir bi di dox nee na ba muy egsi daanaka ñu ngi noddu timis nee na mu ñëw mu daal di expliquer maam ji ne ko kii de ba mu juddoo ba tey kenn tudd ko moo taxoon ma indil la ko pour nga tuddal ma ko nee na maam ji daan ne waa yow sa jëkkër ji nit la yow nit nan ngay amee doom ba 10 fan ak juróom tuddoo ko nee na mu ne tudd ko de nangu la woo imam nee na maam ji daan ne amul problème nee na maam ji daal di jël defal xale bi li ñuy war a defar liir daal di koy tudd nee na mu gàdduwaat liiram daal di ñibbisi nee na mbokku internet di fu ngeen mës a gisee liir bu ñuy tudd liir ba la ñuy gàddu yóbbu ko ba ca ka koy tudd nee na guleet ci sëyam bi la ko gisee nee na mu ñibbisi bi mu ñibbisee mu daal di toog jeex na pare na ci nii doomam ju jigéen ji nee na lii la ci am ci papaam tudd ko woowul imam na ko tudd rayalu ko xar xale bi pour ñu tudd ko sax moom yaayam moo ko gàddu yóbbul ko maamam bu góor tudd ko nee na mbokku internet di mu noppi waxul dara mu continuer ak coonoom mbokku internet di
nee na ba mu yàgg mu ngi ne amaat deuxième doom mu xam ne su bëggee boole wosin ak di fóot di faj ay soxlaam te nattami gis ngeen nee na fóot mi ci lay am natt yi mu natt ba jëndal boppam lal ak armoire ak matelas nee na mu ne fóot mi day metti ci moom ndax dafa yor liir mu ne kon donc nay def jaay ci mbedd nee na mujj gi muy fataaya bu ngoonee mu lal ci côté tali ba ndax nee na ñoom seen dëkk bi dafa jege tali mu lal ca côté tali ba teg njaayam di jaay nee na waaye mbokku internet yi su lalee rek nee na borom jakarta yi ndeysaan daa di commencé di taxaw naan ko jaay ma mu leeni jaay ndax am na ci borom jakarta yoo xam ne dañuy dawal ba fàttee lekk suñu yemee ci taabulam ji rek daa di gaare ne ko jaay ma mburoog fataaya nee na mbokku internet yi noonu borom jakarta yi di rangee ci moom naan ko jaay ma rek nee na jëkkër ji day génn taxaw bu fekkee ne liggéey na ba wàcc jëkkër ji day génn taxaw tiim ko di ko surveiller jaay ka borom jakarta yi nee na mujj gi suy jaay day affolé ndax même borom jakarta yi dañuy xam ne jëkkër ji da koy surveiller nee na nag jëkkër ji su taxawee di ko surveiller muy jaay du xam sax lu muy jaay nee na ba yàlla def rek jëkkër ji gis borom jakarta yu bari gaare fa di jënd rek nee na bu fekkee ne sax ñaari nit la jota jaayagum jëkkër ji danaan ko wàccal heure wàcc jot na ndeysaan nee na noonu lay buubee ay bagage am wàcc ñaari nit yooyu lay jaay ñi ci des moom du leen mun a jaay ndax jëkkër ji moo naan ko doo leen fi jaayee wàccal ndax fiir ne bu ko defee mu taxañaat ay bagage am mu dugal nee na dem ba mujj gi kilo fëriñ bu ko fataayaa du jeex ndax su lalee day génn lal rek nee na jëkkër ji génn taxaw su benn borom jakarta taxawee mu jaay la keneen taxawaat mu jaay la rek nee na jëkkër ji ne ko acca wàccal rek buub ay bagage am ne ko wàccal mu wàcc nee na borom jakarta yi dem ba comprendre loolu léegi mujj gi su ko jëkkër ji buubee ay bagage am ne ko wàccal ndax fiir mu wàcc dugg ci biir nee na borom jakarta yi mujj gi dañ koy fekk ci biir kër gi ne ko jaay ma ne bii sëy nag metti na de metti na trop mbokku internet yi nee na mbokku internet yi mu dëkkee noonu nee na am na bis jëkkër ji dóoraat ko dóor yu metti nee na ndeysaan jour boobu nag mu mer mu dem ñibbi kër maamam nee na ba guddi jëkkër ji ñëw fekk si ko fa di ko baalu àq di baalu di jéggalu nee na maam ji ni ko xas ko ba mu ràbb ne ko yow amoo droit dóor kii rawatina jigéen yor doom ju ndaw nee na jëkkër ji di baalu nee na mu mer nag mu ne sonn na ci sëy bi du ñibbi nee na mu jóge maam ji baab ko ba mu ñibbi waat mbokku internet yi nee na ba mu ñibbi waatee mu dëkkaatee ci coono boobu mbokku internet yi mook jëkkër ji coow guddi coow bëccëg jàppal bàyyil fiire guddi fiire bëccëg nee na ba tey rek mu continuer di muñ ndax maama moo ko baabaat ba mu ñëw nee na mbokku internet yi mu dëkkee noonu ba bis mu ëmbaat troisième doomam nee na bi mu ëmbaatee troisième doomam nee na bii nag la dund la pire xam nga deuxième doom bi jëkkër ji nangu ko tudd moo ko gàddu dem ñu tuddali ko koñ ba ñaari koñ sax waaye au moins kooku moom mi ngi ko doon jox mu dem visite ji waaye nee na dem visite bi aussi amul njëriñ parce que boo demee visite ji buñ la bindalee paracetamol jëkkër ji du ko jox mu jënd ko mais au moins am na carnet ci deuxième doom bi xëy na doom bi dafa judd rek mu bañ koo tudd waaye nee na troisième doom bi moom ba mu ko ëmbee mooy le pire mbokku internet di xam nga nu mu nekkee le pire nee na troisième doom ji dafa ëmb jëkkër ji nanguwu koo jox mu defi visite nanguwu koo jox mu dem hôpital te nee na jëkkër ji ci biir li mu ëmb troisième doom ji jëkkër ji da koy tongu maanaam jëkkër ji daal tongu bi su bëggee cukkum dina cukkum waaye daal day tongaate après du la defal dara nag nee na mu ëmb troisième doomam nee na mu laajee jëkkër ji visite jëkkër ji ne da koo tongu du ko jox nee na visité wul ba am 5 mois de grossesse nee na mu manqué fer mu commencé nag di miir di sentir ay miir yu garaaw nee na yàlla mu dara tëwul benn njëkkeem ñëw fa defe naa ki dëkk Cees sa tamit kooku moo koy bàyyi xel di xool lu koy metti tak lu ko dal nee na njëkkeem boobu bi mu ñëwee nee na njëkkeem bi gis ko
muy dox di kayang kayangi te moom xam ngeen liggéeyu kër gi yëpp moo koy def. nee na njëkkeem bi daan ne ko yow lan moo la dal nee na juróomi weer nag goro bi xamul ne dafa ëmb goro bu jigéen bi. nee na njëkk bi ne ko yow lan moo la dal nee na mu ne ko man de sama yaram bi dafa neexul. nee na njëkk bi ne ko waxal lu la dal nee na mu ne ko man de dama ëmb waaye diw nangumaa jox ma dem visite ba mu ëmbee ba tey garab naanu ma ko 3e ëmb bi. nee na njëkk bi daan ne ko mu ne waa nee na njëkk bi ne ko dalaa jox dépense nee na mu ne waa tey moom jox na ma dépense nee na njëkk bi ne ko indi dépense bi ma yóbbu la ci hôpital ñu xool la bu ñëwee bu fi fekkul añ dina xool nu mu def. nee na mbokku internet di njëkk bi jël 3000 dépense yóbbu ko ci hôpital. nee na mu egsi sage-femme bi ne du ko laal waa ndax yow dangaa yebaate yaa ngi ëmb ba am juróomi weer amoo carnet musoo am visite. beneen bi sage-femme bi xool ko ni ko déjà yaa ngi nii danga manqué ndox manqué deret waa li nga manqué moo bëri lekkoo naanoo. nee na mujj gu ñu ne fa baab sage-femme bi baab ko ba sage-femme bi ne baax na léegi dañ koy sampal biteel yokk ko ay vitamine parce que kii manqué na ndox manqué na deret. nee na après ñu daal di koy sampal mbokku internet di nee na fanaan na ci hôpital ba bër set jëkkër ji tegu fa tànkam. xam nga jëkkër ji lu mu xëntee fekk nee na bi ñu xam nga dépense bi la ñu yóbbu jënd ci ticket nee na jëkkër ji wàcc laataa jëkkër ji di wàcc nee na gorom bu jigéen bi dugg génn ba am lu mu toggee mbaxal gorom bu jigéen bi daal di togg mbaxal. nee na ba gorom bu jigéen bi toggee mbaxal tibbal ci jëkkër ji nee na jëkkër ji wàcc ñu ne ko diw moo feebaroon bay miir dépense bi lañ ko mujj yóbbee hôpital moo tax ñu togg mbaxal nee na jëkkër ji daal di gedd mbaxal mi. nee na jëkkër ji nag mbirum lacc mu gedd lekk jëkkër ji day gedd lekk mais du gedd Aana Njaay moom lu mu gedd moom Aana moom du ko gedd moom ndax bu dul woon loolu kon duñu egg ci 3e doom moom daal ay lekk lay gedd ay tongu jabar ji mais Aana bi moom bokkul ci xuloo bi. nee na bi jëkkër ji geddee mbaxal mi tegul tànkam hôpital ñëw seet si ko de. nee na jëkkër ji toog ba la lendemain nee na nag sage-femme bi daan ne ko biteeli jeex na lépp jeex na le reste rek mooy ñu ñëw fay facture yi nga fay lal bi nga génn waa defal nañ la lépp léegi moom macha allah boo noppaloo rek grossesse bi dina egg ci jàmm. nee na magu jëkkëram bi ku góor ki nga xam ne jëkkëram dana ko woon bu mu ko fóotal nee na kooku daal di woo jëkkër ji ne ko yow sa jabar démb ba tey mi ngi hôpital defal nañ ko liñ koy defal léegi alhamdulilah génn moo ci des ñëwal nga fay facture bi day génn. nee na jëkkër ji daan ne yorul. nee na ba jëkkër ji ne yorul nee na magam bu góor bi nag daal di koy menacé ne ko diwee bu ñu fontoo kii sa jabar la munoo koo teg coono yi mu nekkee ba pare nga naan yoroo loo foo mënta dëmmi di nga dëmmi nga ñëw nga génne doomu jàmbu ji ci hôpital bi sa jabar la te li mu nekkee yaa ko teg. nee na bi ko magam ji xawee xupp nag nee na jëkkër ji doog a làmb ci saasi ci poosam 50 000 daal di génne ndax déjà bitel yiñ ko sampal ak deret yiñ ko yokk ak et tout ça daal ak yëpp yiñ ko defal pour mu nekkaat en forme yëpp 50 000 la war a fay. nee na ku yorul dinañ la menacer rek même pas 2 minutes nga génne 50 000 maanaam da doon dof-doflu bu nooyee mu bañ a fay. ma ne ko man de sa jëkkër ji jaaxal na ma. nee na après jëkkër ji doog a ñëw fay. nee na bi jëkkër ji fayee mbokku internet di nee na mu génn. nee na bi mu génnee mu toog ci kër gi ñaari fan mbokku internet di nee na ñu koor. nee na bi ñu umee koor jëkkër ji premier jour koor mbokku internet di nga xam ne ndeysaan jigéen ñi dañ koy préparer ñi di jënd ay kaas ñi di waajal ndogu bu neex. nee na jëkkër ji xëy ne amul dépense joxewul. nee na mbokku internet di jëkkër ji joxewul. nee na jëkkër ji dem ñu xëy toog noonu préparé wuñu ndogu xoojuñu bisaab defuñu dara ndax jëkkër ji nee na joxewul dépense. nee na ba heure ndogu jot jëkkër ji wàcc gàddu miisu mburu. nee na ba jëkkër ji wàccee gàddu miisu mburu nee na jëkkër ji ndogu jot jëkkër ji xaaj mburu mi ci digg bi jox papaam. nee na jëkkër ji jënd café jox papaam kaas jël kaas mook papaam ñu ndogu. nee na lu tax jëkkër ji def loolu jëkkër ji daa tongu yaayam ndax nee na yaayam toujours moom xale bu jigéen bi lay faral. nee na jëkkër ji tongu yaayam ne comme dafa yaayam
moom xale bu jigéen bi lay faral nee na jëkkër ji daan ne kon dootul joxe dépense bu heure ndogu jotee daal dina jëndal papaam mburu ak café jëndal boppam mburu ak café ñu daal di ndogu nee na mbokku internet di jëkkër ji def ko premier jouru koor nee na bi mu ko defee ñu ndogu ba gee jot nee na jëkkër ji génn ci biti dem jënd palaatu ceebam ñëw taaj ko mook papaam ñu daal di lekk nee na yaayam lekkul moom jabaram bi nekk en état lekkul jëkkër ji daal wone ne mooy joxe dépense mere na yaayam lu tax mu mere yaayam parce que yaay ji day protéger jabaram di ko wax ne kii jigéen la waroo koo toroxal jëkkër ji loolu la merewaalee yaayam ba téye dépense bi heure ndogu mu dem jënd miisu mburu séddoo kook papaam jënd ñaari kaasu café séddoo kook papaam heure reer mu dem jënd palaatu ceeb ñëw taaj ko mook papaam ñu bokk lekk léegi nag kii jëkkëram ji ak goroom bu góor bi kan moo gën a irresponsable xaaral ma guux ci tuuti café yow sa doom bu góor bu defee loolu doone ko soo mënul joxe dépense sa jabar lekk sa yaay lekk man sa papa boo ma joxee duma lekk déedéet waaye bu ñëwee jox la kaasu café nga jël lekk bàyyi sa jabar yow tamit paa bi ak sa goro mu indil la palaatu ceeb weeru koor paa bi ñoom ñaar ñu bokk lekk bàyyi seeni ay jabar man de lii kenn musu koo gis mbokk internet di nee na ñu foog ne fa lay yem nee na jëkkër ji weeru koor bi yëpp noonu la ko jàppoowee noonu maanaam dem jëndi miisu mburu heure ndogu séddoo kook papaam ñaari kaasu café jox papaam kaas jël kaas heure reer jëkkër ji dem jënd palaatu ceeb moom ak papaam ñu reer ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi seeni ay jabar ak ña des ca waa kër ga ma ni ko ci kenn musu ña des ca waa kër ga sax amaana waaye seen maanaam paa bi ma gën a jaaxal yow sa doom bu góor bu defee loolu doo bañ nga ni ko man duma lekk loo xamante ne dangaa bàyyi sa yaay ak sa jabar joxeel dépense sa yaay ak sa jabar lekk ci moo gën nga naan dangaa tongu sa yaay parce que sa yaay dafa protéger sa jabar déedéet waaye paa bi day jël lekk ñoom ñaar ñu lekk ba seen biir fees yaayam du lekk jabaram du lekk paa bi tamit jabaram du lekk goroom du lekk mbokku internet di nee na jëkkër ji jéemul dara xam nga lan la xante jënd ay xar di yar tongu yaayam nag tongaale ko mook jabaram di doxalee noonu ci biir weeru koor bi te nee na mbokku internet di moom bi muy sëy si dafa fekk goroom bu góor bi jënd terrain pour wax ak jëkkër ji na ko tabax nee na goroom bu góor bi daan ne jëkkër ji comme man yow rek laa am ci doom bu góor jënd naa terrain tabaxal terrain bi comme yàlla ubbil na la bunti xéewal nee na lu waral loolu kër gi ñu dëkk moomuñu ko nee na kër gi xam nga kan moo ko moom njëkkeem bi nekk Cees moom kër gi nee na xam nga lu tax parce que paa bi dafa takkoon yaayu njëkkeem bi nekk Cees léegi yaayu njëkkeem bi nekk Cees moomoon kër gi nee na far yàlla dogal yaayu njëkkeem boobu nekk Cees yaay ji gaañu nee na bu yaay ji gaañoo kon kuy doonu kër gi njëkkeem bi nekk Cees nee na looloo tax kër gi ñu dëkk nii à l'heure actuelle njëkkeem bi nekk Cees moo ko moom maa ngi doog a comprendre nag lan moo tax bu leen njëkke bi nekk Cees joxe ordre ñu exécuter ko maa ngi doog a comprendre parce que ndekete ci tuwaawam lañ dëkk man kay affaire bi jaaxaloon na ma ni ñu respecté kooku gis ngeen biñ koy roodloo ba leen kooku waxee nañ arrêté roodloo bi dañ ko arrêté ci saasi gis ngeen kooku ñëw na jël na dépense bi yóbbu ci jabaram hôpital kaasul mais dafa gedd mbaxal mi yaayam lijjanti maa ngi doog a xam lu tax ñu jox njëkke bi dëkk Thiès respect parce que ndekete xam nañ ne fi ñu dëkk moom moo ko moom nee na nag paa bi ni ko comme kër gi ñu dëkk moomuñu ko diw mi laa takkoon yaayam moom kër gi yaayam gaañu na moom këram demal nga tabax terrain bi ëllëg ñu am fu ñu dugg nee na ba suñu jooni yàlla tey jëkkër ji tegul birig ca terrain ba mbokku internet yi maanaam daal jëkkër ji fi ñàkk jom kese lay def mbokku internet yi xale bu jigéen bi nee na fii lay yemale beneen partie bi waaye nee na histoire bi des na soxna si nag ma lay ñaan sooy dolli histoire bi nga dimbali ma nga résumé ko te nga baral ko parce que ni ngay jëlee sa temps yi dafa xaw a metti ba en plus sa audio yi day gudd de telle sorte que
wax naa fii audio yu gudd arrangé wu ma parce que day tax ni ma bëgg a jàppee histoire bi du ma ko mën a jàppee nga jàpp rek mais en tout cas li nga fi wax yëpp bu fekkee ne histoire bi des na le pire soxna si de kon yow li ngay dund metti na beneen bi aussi mu ne yéen commentaire yi ngeen dimbali ko parce que moom jàngul léegi nag xëy na dafa bëgg commentaire yi ñu traduiral ko amul problème léegi internet yi bu ñu commentaire boo indee li des ci parti bi man incha allah dinaa la wax kenn ku ci ne ci ñoom lim la digal ndax il faut que ñu xam lan nga dundaat ak lan nga bëgg ñu jàppale la ci conseil internet yi nag doog la koo wax ñu mun la koo jottali parce que ba léegi yaa ngi raconté li ngay dund te nee nga jeexagul mais boo indiwaat li ci des nga baral ko rek te nga wàññi audio yi gudd na bëri na day xaw a compliqué ci man nag vraiment soxna si waaye en tout cas man daal musuma gis lii léegi nag mbokku internet yi comme moom mi ngi nekk en état 3e doomam te gis ngeen 2e doom bi jëkkër ji ba tey tuddiwu ko moom moo ko gàddu dem yóbbu ko ñu tuddali ko 3e doomam bi bu ko yàlla mayee ci njekk ak teraanga may ko bakkanam ci jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def soxna si est-ce que doo pose njur mi ba ci kanam tamit di jural góor goo xamante ne du tudd ay doomam nga ëmb mu lay abandonné hôpital nga ëmb weeru koor muy jënd ndogom mook papaam di la bàyyi yaayam ak yow di jënd palaatu ceebam di lekk mook papaam kii jëkkëram jeeg papaam ku gën a irresponsable mbokku internet yàlla nañu yàlla dolli sutura waaye sa sëy bi metti na mbokku internet yi ay ca lii moo nekkoon partie bi desoon ci histoire xale bu jigéen bi nee na nag des na mais baax na ñu ngi lay déglu mais daal boo koy indi nga résumé ko soxna si te nga gàttal audio yi ndax day xaw a compliqué pour jàpp ko day metti torop ay ca mi ngi noonu tey dafa mel ni waa niveau 1 laay nuyu ku ci mel ni Pape Demba Kanté Mané Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguette Kane be lebu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Moussou Ibrahima Diallo Elage Ndey Amar Eugénie Diawo Diaby Doukouraay Fatou Diouf Murtala Dieng Murtala Ibrahima Diallo Fatoumata Diabaté Yakhouba Diata Savané Ibou Touré Ndey Ramatoulaye Ngom Mariama Diaw Faye Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touraay Awa Kebe Dalla Jaguraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afroshop station Limbourg ak Cheikh Thiam bu suba inchallah ma nuyu waa niveau 2 ak waa VIP ay ca debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café